ñu ñëw si wàllum fatxa muy nasb nan lay nasabee maanaam bu dee si place fatxa la taxaw fi ñu ko war a fataaxee lan la war a def moo tax mu ne yun sabu def na fataaxee wala def na nasabee al musanna bil yaa ci yaa kon beneen option bi moo nekk noonu alif la woon mais bii yaa bi lañ wax kon fee alif boobu dañuy wax marfuun bil alif musanna marfuun bil alif si arab mais bu nekkee ne si nasab la dañ naan mansubun bil yaa kon musanna bu nekkee faa'il dañ naan faa'ilun marfuun mais bil alif parce que loolu lay rafaaye yaa ngi dégg loolu mooy niyaaba ani damma marfuun bi damma lañ naan wax mais léegi dañ koy remplacer bil alif waaye yunsabu kon day nasaabe al musanna bil yaa ci yaa misaal ñu ne ra'a gis na ibrahima al mudira directeur bi kon al mudira boo leen ko xoolee fatxa la jeexee maanaam lu ko def fatxa bi mooy mafuul bihi la ra'a gis na ibrahima faa'il ibrahima kan la gis al mudira muy mafuul bihi kon su ibrahima nekkee mafuul bihi ñu bëgg a def al mudir ñaari directeur la ibrahima gis dañuy changer kon nag fii nii duñu wax ra'a ibrahimu al mudiraani ibrahima gis na ñaari directeurs yi waaye dañuy wax comme nasab la mudir def dañ ra'a ibrahimul mudirayni ñaari directeurs yi yaa ngi dégg boo ko doon firi bi benn la waaye techniquement ak ci grammaire naxu bi maanaam foofu rayni nga war a mudirayni nga war a utiliser ci mudiraani kon nañ koy xool bu baax a baax akaltu lekk naa xubzan benn mburu wala ab mburu nga ne akaltu lekk naa xubzayni ñaari mburu fekkee ñaari mburu nga lekk nga gis ne xubzan fatxa la kon mafool bii la akala mooy fi'il bi mooy ad-damiru muttasil ata mooy tu xubzan mafool bii tamit nga xubzayni doo ngay wax kon fataaxee yaawo nun mais bu nekkee ne dammu alif léegi nag bu dee si wàllum kasara la musanna nan lay defee moom mu ne yu jarru def na kasaraaye wala def na jar al musanna al jarru mooy al kasara rek al musanna moom it bil yaay comme niñ ko waxee woon fële ca nasab ba noonu la tamit si jar gi tamit maanaam jarul musanna ak kii bi nasb bi benn la kon duñ ci yàgg mu ne misaal comme si misaal bi ñu waxee ñu ne marartu romb naa bi ximaarin ci mbaam mooy benn mbaam mais nga romb ñaari mbaam nga ne baa bi mooy xarfu jar moo tax mu kasra marartu romb naa bi ximaarayni mais yaa ngi woon si diggante bi ximaaraani laa wax wala bi ximaarayni nga gis ne ximaarin nga wax kasra kon nee nañ la waxa rayni bu doon ci wàllum fataxa tamit nee nañ la waxa rayni ra'aytu ximaarayni gis naa ñaari mbaam waaye bu nekkee ne ci wàllum damm la ximaaraani jaa a ximaaraani waaw nga ne saafartu tukki naa ilaa baladin ci ab dëkk benn réew wala saafartu boo bëgg a wax si ñaari dëkk nga ne ilaa baladayni gis nga yaa ngoon ci diggante ñi baladaani ak baladayn wa jaa rajulun kon min aqsal madinati wa jaa rajulun min aqsal madinati kon boobu faa'il la moo tax rajulun yaa ngi dégg waaye lan la wax ci feene suratul qasas wa daxala al madinata ala xiini gaflati min ahliha fa wajada gis nga mu fekk fiiha ay fil xarya aw il madina fil madinati rajul fa wajada fiiha rajulayni gis nga parce que loolu mafool bii la yéen a ngi dégg fa wajada fiiha rajulayni gis ngeen kon dafa am règle yaa ngi dégg mooy bi ixtisaar yurfa'u day damm al musanna bu ñu résumé dañu wax yëpp mooy musanna bu dee place rafa la alif lay indi wa yunsabu wa yujarru mais bu dee wàllum nasab ak jar yaa kon leer kon benn bi mooy alif mooy rafa bu nee nasb la ak jar ñaar yooyu yëpp ñoo bokk yaa ay ni
bu dee si faa'il la ak i mbokkam kon aani ngay wax jaa al muallimaani ra'aytu al muallimayni marartu bi muallimayni gis nga benn la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ku abonné wul nga abonné si chaîne bi, aimé partager.